بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين أما بعد mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yépp ñi ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di baalu ñëpp àq di ñaan suñu borom defal ñu ak njéggal gu yaatu boo xam ne du bàyyi benn bàkkaar ci defal ñu yërmande joo xam ne dana ci doxe ak suñ diggante ak mboolem bàkkaar yi ba faaw mu saxal ñu ci njub saxal ñu ci di jëf lu ko neex mbokk yi ci suñ waxtaan yi ñu nekkoon doon ci waxtaanee Sëriñ Tuubaa ak tasawuf tuddi ko ash-shaykhu wa tasawuf xam ngeen ne ñi ci nekkoon ci wàllu tawxiid doon leeral tawxiid ndax niñ ko waxe sëñ bi rek saa su nekk niñ koy feddalee sëñ bi dafa wax ne awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxiidi mbokk yi ci fàttali jotoon nañoo wax ne gëm yàlla muy tawxiid googu dafa nekk juróom-benni ponk yooyu nag jeexal na ñeenti ponk yi ba tolloon ci juróomeel bi muy wàllu gëm bis penc nag mooy nga gëm ne bis ba dana dikk ak lépp lu aju ci bis penc te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko benn mu nekk ci alquran wala mu nekk ci ay xadiisam yooyu yëpp ngir sa gëm mat faaw da ngay gëm yooyu yëpp koo xam ne gëm na ne bis penc dana ñëw waaye mbooleem màndarga yi bis penc yi rot ci alquran wala ci sunna muy ci xadiis yi gëmu ko kooku ak gëm bis penc des na dégg nga ci loolu nag lañ nekkoon loolu nag day mel ne ñu bari bu ñuy wax gëm bis penc seen xel du ci dem muy màndarga yi nga xam ne ñoo koy jiitu te fekk ci la bokk léegi nag ci yooyu lañ nekkoon jotoon cee tudd al mahdi moom leeral nañ ci yenn leeral ci suñu waxtaan wi jàll léegi nag bii nag ñu bëgg a ñëw ci ad dajjal mi nga xam ne moom it ci mandargaam yi gën a siiw la bokk ñu bari nag danañ ko dégg donte xamuñ xaqiqa bi xamuñ ni muy demee ak nangam te muy lu mata bàyyi xel waaw damay wax ne mandarga yi bis penc yëpp sax moo ci gën a mat a bàyyi xel waaw mboolem yi nga xam ne alquran ak xadis junñ nañu neñu dana am ci mujjug jamono dajjal moo ci gën a compliqué moo ci gën a mën a mat a bàyyi xel ndax moo ci li nga xam ne loram dafa ëpp mooy li nga xam ne mën naa dugal ñu baree bari day dugal ñu baree bari sax sawara yal nañ ci Yàlla musal wuuteeg nag yeneen mandarga yi ci des am na ci yoo xam ne yu gindee la lu mel ne Mahdi am na ci yoo xam ne moom du xiirtal nit ki ci ak mooy yàlla waaye day wan ne rek fi mu nekk nii ku tuubati duñ ko nangu lu mel ne jant bi fenk sow xeet yooyu kon dajjal moo ci gën a yées mooy fitna bi ci gën a diis ni ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ci ab xadiisam daane la dale ci suñu maam aadama ba fi mu toll nii amul fitna du gën a lay fitnay masiixu dajjal mbokk yi coow li bari na ci lool nga dégg ñu naan mooy internet bi ñi naan mooy tubaab yi américain yi ñi naan lii ñi naan lee waaye liñ ciy tontu mbokk yi moo dina dajjal du américain yi du internet bi du doxiinu jamono ji déedéet léeg-léeg nag nga dégg ñu koy wax waaw dégg naa ko sax ci ay kilifa yu mag yoo xam ne kilifa lañ lool ci xam-xam ñoo xam ne ñëpp a leen naw yàlla na yàlla yokk sàmm ñi ci gën a àddina itam yàlla na leen suñu borom yokk ngërëm ak yërmande waaye loolu wax ju xoromu la surtout ci borom xam-xam bu mag waaw lii gën a tegtal loolu
ne dajjal jëmm la nga xam ne ak nit la doomu aadama la ak nit la koo xam ne cosaanum yahud la loolu ay xaadis yu baree bari tegtale na ko waaw waaye pour lu gën a leer rek dama bëgg jaar ci xadis bii nga xam ne mooy xadis yi wax ci dajjal moo ci gën a yaatu moo ci boole laa xam ne daal benn xadis boolewu ko ci muy yaatu lool leeral ci ay leeral yu baree bari ba noppi nekk xadis bu wér te mooy dafa nekk ci saxiixu muslim moom xadis bi ci saxiixu muslim la nekk ba noppi yaatal lool ci leeral mbirum dajjal loola tax bu mu ko waxee yu baree bari ci li ma lay wax nii ne la du Amérique du dara danga ko ci xamee aywa xadis bi nii la tëddee ku ñuy wax Faatimatu bintu Qays radiyallahu anha dafa wax ne dama dégg kii wooteel yonante bi sallallahu alayhi wa sallam woote ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg bu masaa soxla nit ñi am lu mu leen bëgg a wax da leen di woow ba ñëpp daje ci jumaa ji mu wax leen lam leen di wax bu ko defee nag lool day bàyyi ba waxtu julli jot mu daal di wax waa ji ne ko yónneel ci mbedd mi nga wax ne as-salaata jaami'a waaw as-salaata jaami'a waaw maa ngi ñëpp mën a daje ca jumaa ja jullee fa julli gi bu ko defee bu ñu jullee ba sëlmal nag ci la leen di wax lim leen di wax nee na bi ma déggee aji woote ji ci laa génn nag ca jàkka ja daal di julleendoo ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeexalee julli ga dafa toog ci kaw mimbar bi di reetaan ngir mbégte waaw daal di wax ne ku mu ci yéen na toog fam jullee woon na continuer toog fam jullee woon li yalzam kullu insaanin musalla yéen ñëpp ku ci nekk na toog fam jullee rek bi mu noppee mu ne ndax xam ngeen lu tax ma dajale leen waaw laaj googu ngir wan leen ne li tax ma dajale leen lu am solo la ngir bëgg ñu bàyyi ko xel ñu ne ko yàlla akub yonantaam ñoo xam mu ne leen waat naa ci yàlla ne man de dajalewu ma leen fii ngir am lu ma xemmem ci yéen wala am lu may ragal bëgg ngeen jàppale ma ci waaye nag dama leen fee dajale ngir ne saxaaba bii ñuy wax Tamimu Daari moom nit la woon koo xam ne ci nasaraan yi la bokkoon mu daal di ñëw daal di jaayanteeg man daal di tuub dugg ci diine ji mu nettali ma nag ab nettali boo xam ne day dëppoog li ma leen nettali woon ci masiixu dajjal nga xam ne ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan waxee saxaaba yi mbirum dajjal Tamimu Daari noonu la ko nettalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Tamimu Daari mii nettali na ma ne moom dafa yéegoon ci ak gaal ab bato ànd ak lu mat fanweeri nit ci bokk ci xabaa'ilu laxm ak juzaam ay qabila lañ nee na ci arab yi nee na mu ànd ak ñoom waaye nag duusi géej yi nekk di leen sonal maanaam di puus seen gaal gi ba mënuñoo dem mënuñoo dikk luy tolloo ko weer woo xamee ne mënuñoo xam ci luñ nekk buñ demee ba nga xamee ne mujj nañ egg nag ñi ñuy def noonu rek duus yi di leen tellee bañ àgg ci benn île ca géej ga fa lañ nekk ba jant bi so bi jant bi sowee ñu daal toog ci looca yi gaal yu ndaw yi looca yu ndaw yi ñu daal di dugg ca île ba nekk foofu mu am benn daaba moo loo xam ne day dukki ci kaw suuf rek joo xamee ne ju bari kawar la nga xam ne mënuñoo xàmmee kanamam ak ginnaawam ngir kawar gu bari ñu ne ko waayaw yaay lan musiba dal na la yaay kan nee na mun leen man maay jassaasa nee nañ jassaasa li tax ñu tuddi ko daaba jooju ndax moom mooy daaba ji nga xamee ne mooy gëstul masiixu dajjal xibaar yi ñu ne ko lan mooy jassaasa tontuwu leen ci lan mooy jassaasa daan leen yéen nit ñi ñëw leen ca biir île bee feene waaw am na góor gu fa nekk koo xam ne maanaam soxla na seeni xibaar lool bëgg na ngeen xibaar ko lool nee na
bam ñu waxee ne ak góor a nga fee rek ñu daal di tiit nag jàpp ne ab seytaane lay war a doon ñu daal waaye nag ñu daal di gaaw dem bañ dugg ca foofa noona ca biir lëm mooma noona mu wax ne ak góor a fa nekk bañ fa duggee ñu gis fa ak nit ku rëy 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 koo xam ne mosuñoo gis nit ku rëy noonu waaw nit ñi ñoo sa gis ñëpp moo ci gën a rëy ñu yeew ko nag yeewin woo xam ne mosuñoo gis nit ku ñu yeewe noona ñu dajale ñaari loxoom ba ci ak doqam ak di tàmbale ci bëti woom yi ba ci dojar yi moom ñu yeew ko ak weñ ñu ne ko hé yow de musiba dal na la yow yaay kan mu daan ne yéen de mën ngeen ma xibaar li ma soxla xibaar leen ma yéene ñan nee na ñu ne ko ñun de ay nit lañ ñu bokk ci arab yi dañoo waroon gaal gii nii ñu dëppoog nag géej gi xawoon a jeqiku doon yëngu dañoo waroon bato bi géej gi xaw a yëngu ñu toog weer woo xam ne ñu ngi ci géej gi rek ginnaaw bi nag ñu daal di wàcc ci sa île bi biñ toogee ci looca yi muy yenn gaal yu ndaw yi ci lañ dugg ci île bi ñu dajee ak daaba jii nii nga xam ne dafa bari kawar kenn mënee su tax xam kanamam ak ginnaawam ngir kawar gu bari ñu ne ko yow de musiba dal na la yow yaay lan nee na mu ne ñu man maay jassaasa ñu ne ko lan mooy jassaasa nee na mu ne ñu jublu leen ci góor gële nekk ca biir lëmmee ndax moom soxla na seen xibaar loolu tax ñu ñëw ci yow fekk nag ñi ngi xaw a tiit te suñ xel dalul daal ci ne ba xam yow ab seytaane nga nee na mu daan leen xibaar leen ma lii ma leen di laaj ana tàndar may baysaan ya baysaan ab dëkk la mu ne ana tàndar maya ñu ne ko loo ñu ciy laaj mën mbir nga ñuy laaj ci baysaan nee na mu ne leen dama leen laaj tàndarma ya ndax mi ngi meññi ñu ne ko waaw mu ne ci kanam tuuti nag dootul meññati mu ne leen fi ñuy wax ak tabari ab dëkk la xeetu dex ga fa nekk xibaar leen ma ko ñu ne ko luñ la ci xibaar mu daan ne damay laaj ndax am na ndox ñu ne ko waaw bari na ndox lool mu daan ne léegi tey ndox ma dem mu daan ne maa ngi leen laaj bëtu ndox boobu nekk ci bërëb boobu ñu naan zuxar ana bëtu ndox ba ñu ne ko loo ciy laaj mu daan ne ndax bëtu ndox ba am na ndox ak ndax waa dëkk ba danañ ca mbay maanaam danañ roose seeni tool ca bëtu ndox booba ñu ne ko waaw bëtu ndox boobu koy bari na ndox lool te it waa dëkk ba danañ ca roose seeni tool mu ne xibaar leen ma mbirum yonent boobu nga xamee ne moom la yàlla yónni ci al ummiyun muy arab yi jàll maanaam mu bokk ci arab yi daal waaye ci ñëpp lañ ko yónni nag waaye mi ngi bokk ci arab yi nga xamee ne ummiyun lañ leen daan wax ndax ñoom amuñu woon ay téere yu wàccoon ci ñoom mu ne xibaar leen ma nu mu def nee na ñu ne ko waaw génne na Màkka dem ba àgg Madina nee na mu ne leen ndax arab yi xeex nañoo moom ñu ne ko waaw mu daan ne nan la def ak ñoom ñu ne ko mboolem arab yi sisoon ci moom de jekku na leen ba ñoom ñëpp ñu topp ko ñu ne ko mu ne leen noonu la war a demee mu ne leen noonu la demee ñu ne ko waaw noonu la demee de mu daan ne waaw loolu de moo gën ci ñoom ñu topp ko waaw ñu topp ko de moo gën ci ñoom daal leen man nag ginnaaw xibaar ngeen ma dinaa leen wax man maay kan man maay masiix léegi tey ñu jox ma ndigal kon waaw maanaam ginnaaw yónne nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baysaan googu noonu tàndarma ya fa nekkoon bu fa jugee zuxar googu ndox ma bu ngiisee kadalika buhayratu tabariya bu ngiisee kon léegi tey ma génn daane buñ ma joxee ndigal de su ma génnee dinaa dox ci kaw suuf duma bàyyi benn dëkk lu may ne dinaa fa wàcc ci diirum ñeent fukki guddi
mu des Màkka ak Madina ñoom ñaar moom dañ leen a xaraamal ci man waxtu mu fa bëggee dugg rek waxtu mu bëggee dugg benn ci ñaari dëkk yooyu day am malaaka mu may gatandu fekk mooy karma daal di yor jaasi ci loxoom jaasi ju rattax ju ñaw nga xam ne moo may dàq loo tax duma fa mën a dugg te wet gu ci nekk rek ci Màkka ak Madina day am ay malaaka yu fay taxaw di ko garder ba man duma fa mën a dugg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee loolu nag ndeysaan fekk xam nga lii nii Tamimu Daari moo ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam diggante Dajjaal ak Tamimu Daari la dox Tamimu Daari kilifa la ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko la nettali nag jël ko ci Tamimu Daari moom yow tax lii boo seetloo buñ lay jàngale ilmul xadis dañ la koy wax ci sëriñ buy nettali jële ci taalibeem ndax Tamimu Daari taalibe bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi nii di nettali jële ci moom loolu ñuy tuddee riwaayatu shuyuuxi an tilaamid riwaayatul asaagiri an al akaabir ba tey nee na salaam daal ne fii mooy Madina fii mooy Madina fii mooy Madina waaw maanaam fii mooy Madina ndeysaan wane ne daal dëkk bu aaru la daal ne lii Tamimu Daari nettali ne moom la waxanteeg Dajjaal ndax du mooy même li ma leen nettali woon rek ñu ne ko waaw nii de nga ñu ko waxe woon mu daan ne nag li ma yéem mooy xadiisu Tamimu Daari bii ni mu dëppoowe ak li ma leen doon nettali li ma leen waxoon ci Dajjaal ak ci Madina ak Makka daa ne Dajjaal daal mi ngi ci dexuk Shaam wala ci dexuk Yaman nga xam ne sallallahu alayhi wasallam dafa waxee noonu mel ne kuy sikk sàkk daa ne déedéet sax Dajjaal ci côté penku bi lay jóge waaw ci côté penku bi lay jóge ci côté penku bi lay jóge wax ko ba muy ñetti yoon waaw nga xam ne fii day mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dogu na ci waaw nga xam ne Dajjaal itam da nga ci dégg rek ne suñ boroom ci boppam dafa jubloo lëm mbiram loolu da nga ko ciy déggee ndax da ngay dégg ci ay xadis yoo xam ne day nuru ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ boroom xamalu ko ci dara lu leer waaw waaye bu dee fii nag moom mel na ne suñ boroom xamal na ko ci lu leer ba mu dogu ci wane ne ci wetu ndax léeg-léeg loolu day am nga xam suñ boroom waxagu ko ci dara lu leer ba ci jëmmi jamono suñ boroom soog ko koo leeral nga xam day mel ne dasoon sikk sàkkas moom sallallahu alayhi wasallam jàpp ne xëy na côté Saam la mi ngi ci géejug Saam wala géejug Yaman gi gannaaw bi nag mu daal di dogu ci ne ci wetu penku gi lay jóge waaw ci boor yi maanaam penku daal mooy fi jant bi di fenke mu daal di junj ci loxoom côté penku Faatuma bintu Qays nee na lii nii laa ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii mooy xadis bi lii yaakaar naa ku ko dégg da nga xam ne Dajjaal moom jëmmu la joo xamee ne rek dafa rax seytaane nag léegi nag yor ay njabar rek yoo xamee ne moom lay def waaw léegi nag nañ xam ne Dajjaal kon dana ñëw ci mujjug jamono bu ñëwee nag ak yàqam dana jéggi dayo lool lu mat ay juróom-ñaar fukki junni ci ay yahud danañ ko topp ànd ak moom di xeex comme ni Mahdi daan xeexe ngir tasaare lislaam ak yaatal diine ji moom noonu lay xeexe ngir bëgg ñu ko woo moom day woote di wane ne mooy yàlla naan yàlla jigéen daan dégg xam leen ne mën a yéen da ngeen a am tawfiix rek gis ma waaye am na ñoo xam ne yàgg nañ fee nekk te musuñ maa gis léegi nag yéen ngeen am tawfiix gis ma kon ñëw leen topp ma bu ko defee nag day am njabar booleeg suñ borom jay ko bu ko defee day am lu mel ne àjjana ak lu mel ne sawara mooy loo xam day neex ci kaw nii ak loo xam ne day metti ci kaw gi waaw bu ko defee ku ko topp mu yóbbu ko ca foofu muy wax ne àjjana la ku ko mooy nag mu yóbbu ko ca foofu nga xam ne day wax ne sawara la waaw bu ko defee ñu baree bari danañ ko topp nag ndax suñ borom da koy jay day def ay kiimtaan lu mel ne ñëw ci ab dëkk bu bekkoor mu wax leen ne mooy yàlla ñooña gëm ko façance rek mu daal di wax ne asamaan tawal mu taw mu ne suuf si meññatal mu meññ façance bu ko defee ñooñu daal koy gën a gëm mu dem ci benn dëkk daal leen di woo ñu lànk
mu daal di wax ne bekkooral fa sansa suuf sa wow koŋ ba ñàkk lool ñàkk ku metti waaye sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne ku fi loolu fekk na nga muñ waaw moom nag am na ay mandarga moo di ne comme ni ñu ko waxee ci xadis bi nit ku réerée lay doon koo xam ne doo mas a gis mukk nit ku ni toll ci ab réyaay ba noppi benn bët bi day patt waaw muy bëtu ndeyjoor bi bëtu càmmoñ bi rek mooy gis waaw tey di xulleeku bu baax nga xam moom ñaari bët yépp am ayib bu ndeyjoor bi du gis bu càmmoñ bi dana gis waaye day xulleeku ba ëpp day mel ni lu fulleeku waaw bu ko defee dañuy bind ci jëbi kaafirun wala kafara nga xam ne ñëpp a koy liir waaw képp ku dib jullit rek boo jaakaarloog jëmm ji même bu fekkee yow feroowun ijji sax suñ borom dañ la defal kiimtaan ba nga mën a liir ne yéefar la ñëpp a koy mën liir donte ku mënta na liir la donte ku ferut ijji la loolu lu wér la ndax foofa jamonoy kiimtaan la moo tax même ku jàngut sax suñ borom da koy defal fatxu ba mu mën koo xam ngir mën koo wattandiku bu ko defee comme noonu ñu ko wax ci xadis bi ci diirub ñeent fukki fan ci lay dem fépp ci àddina bi ci mboolem fi nga xam ne mën na faa dem fépp ci àddina bi nag am nañu wax ne fépp la alal itlaaq waaye dégg naa ci ku mel ne Cheikh Mouhamad al Hasan wul dëdd daw mu wax ne al-zaahir moo di ne maanaam juluwut ne ci benn dëkk benn bu ci nekk ci àddina muy dëkk yi gën a siiw rek fu mel ne Shaam Iraq ak xeet yooyu xeeti dëkk yi nga xamee ne surtout dëkk yi nga xam ne amoon na ci jamono booba ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy dëkk yu mag yu siiw yooyu muy fi nga xam ne daal bu fa yàqee rek day mel ne yàq na yàq gu rëy waaw nee na zahir mooy loolu lañ jublu ci ahadis yi waaye jubluwuñ ne benn dëkk bu ci nekk rek ci mboolem dëkk àddina yi wala fenn benn fepp suuf bu ci nekk dana fa teg tànkam fu dul Makka ak Madina jubluwuñ ci loolu loolu nag wax dëgg yàlla yan na maanaa moom ak Cheikh Mouhamad al Hasan wuld daw xafidahu llahu taala yal na ko suñ borom yokk sàmm te yokk ñoo jëriñ ci moom dégg naa ko mu wax lii te it nekk na lu yanu maanaa bu ko defee moom mi ngi noonu kon kuy ñëw la ci mu jamono te rëyug yàq lool te nekk ku mat a bàyyi xel nag loolu tax bokk na ci ñaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci taaya wa min fitnatil masih dajjal ci yi muy muslu day musluwaale ci fitnay masih dajjal lu mat a ragal la itam bokk na ci li koy tegtale mooy ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana ci xupp saxaaba yi lu baree bari dem bay wax ne amul benn yonent bu mas a ñëw lu dul ne rek xupp na aw nitam ci mbirum masiixu dajjal daane waaye nag man maa leen ciy wax loo xam ne kenn mësu leen ko wax te mooy teqantal yii ma wax nii yépp ay teqantal la yu aju ci masiixu dajjal yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko ci mas a leeral yonente yi jiitu woon dañ daan wax rek ne dana ñëw di woote ak ni mooy yàlla waaye nag bu leen ko nangu xeet yooyu rek lañ daan wax waaye comme lii nag leeral la ci ni mel ak yu mel noonu loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko mas a moom la ko yàlla defal tawfiixal mu mas koo leeral aw nitam dañuy wax ne léeg-léeg daana ci xupp saxaaba yi sax ndeysaan bu mujj saxaaba yi tiit naan ñun de dañuy jàpp ne buñ génnee tàngat may madina yi rek yem ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gisee ci ñoom tiit googu nag ci la leen wax ne na ngeen dalal seen xel te xam ne buy ñëw de bu fekkee fekk na ma may dund yéen seen yoon du nekk ci moom man maay jàmmaarloog moom fa ana xajijuhu dunakum bu fekkente nag fekk na ma génn àddina maa ngi ñaan yàlla wala boog def naa yàlla mu wuutuma ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen waaw nii la ko waxee kon wax dëgg yàlla suñ xel dal na ci bu baax nag waaye nag li ma ta ñaan mooy yàlla saxal la boole la ci jullit ñi waaw jullit ñi nga xamee ne dana wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom ci noonu kon ñu bëgg a andi ab tënk rek ci lu ciy tax a mucc li ciy tax a mucc bokk na ci nga fexe dëggal am pas-pas bu wér am tawxid ju wér boo bàyyee xel niñ jàngalee ci ginnaaw melokaani suñ borom
te xam ko di xalaat gu wóor da nga xam ne dajjal moomu ak kudul moom nag moo xam kuy wooteel boppam ak yàlla wala ñu koy tuumaal moo xam moom ci boppam moo ko wax wala waxu ko waaye dañ ko waxal da nga xam ne ñoom ñëpp kenn du ci yàlla subhanahu wa taala kon ndax mboolem melokaan yooyu boo xamee ne suñ borom nii la war a mel comme noonu ñu ko waxee ni sëñ bi noonu la ko jàngalee ci mboolem ay téeréem da ngay xam ne melokaan yooyu ku dul yàlla rek melokaan yooyu dàqu na ci yow kon am tawxid ju wér nañ ko gën a fonk nañ gën a fonk am tawxid teel koo dugal ci xoli xale yi ak seeni xel di leen ko jàngal ndànk-ndànk ngir ñu mën a am tawxid ju dëgër lu am solo la ndax man comme ni ma ko waxee Masiix Dajjal liñ ci jàpp mooy loolu ak jëmm la waaye du Amérique du dara waaye nag ku gis moom da nga am yaakaar rek ci ne ñii waajtaay lañ ci moom dañ koy waajtaayal mën nañoo nekk waajtaay ci moom kon mënees naa wax ne xëy na dikkam wax dëgg yàlla soreetut loolu tax nag tawxiid jamono bu nekk la baax waaye jamono bii la rawee jamono bii nga xam ne ñu ngi séntu Masiix Dajjal ñu gën koo fonk bu baax ngir bu dul ñun itam suñuy doom wala suñuy sët wala suñuy sëtaat ku ko fekk rek fekk gëm yàlla gu dëgër këcc ci nekk ci ñoom ba du leen mën a yóbbu ndax kenn ku ci nekk ñaanoo mu yóbbu la ñaanoo mu yóbbu kenn ci lu bokk ci yow ñaanoo mu yóbbu itam benn jullit waaw kon nañ ko gën a fonk bu baax bokk na ci itam li ciy musale di ñaan yàlla mu musal la ci saa su nekk rek ngay ñaan yàlla mu musal la ci gis nga sëñ bi da koy faral di tudd lu baree bari ci ay xasidaam léeg-léeg muy ñaan suñ borom musal ko ci léeg-léeg itam muy wax ne suñ borom musal na ko ci ila siwaaya yantaxi dajjaalu wa kullu ma walaahu wal awjaalu foofu moom day wax ne suñ borom musal na ko ci nga xam ne dajjaal daal faneen lay jublu fudul moom ila siwaaya yantaxi dajjaalu wa kullu ma walaahu wal awjaalu kon noonu la demee bokk na ci yi ciy musle di faral di jàng suratul kahfi boo mënee saar wépp ndax surtout nag ajjuma ju nekk rek nga jàng suratul kahfi ci guddi gi ak ci bëccëg gi boo mënee boole ñaar yépp boo ko mënut benn boo ci def baax na muy guddi gi rek wala bëccëg gi rek ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne boo ko defee suñu borom dana leeral sa xol bi ba ajjuma ji del si sa xol bu leeree da nga xam ne Masiix Dajjal loolu muy wax day kàcc rek waaye du yàlla waaye bokk na ci itam nga mokkal fukki aaya yu njëkk yi ci suratul kahfi wala fukk yu mujj yi ndax dafa rot ci xadis ñu nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xadis bu wér la nag ku mokkal fukki aaya yu njëkk am na riwaaya yu wax ku mokkal fukki aaya yu mujj ci suratul kahfi ñu musal ko ci fitnay Masiixu Dajjal waaw kon mi ngi noonu ñun ñëpp nañ ko maase bàyyi xel waaw bu fekkente ne ñoom seytaane ñi ngi ràbb ngir bu ñëwee aw yoonam rattax ci moom ñun jullit ñi nag buñ toog di xoole nañu ràbb ñu nit fexe waajal suñ bopp ak suñuy njaboot ak suñuy doom suñuy sët lépp rek ci pas-pas yu dëgër ba bu ñëwee du mën a yóbbu kenn ndax fi mu toll nii moom wax dëgg yàlla ku am xel rek akub xalaat da nga jàpp lool ne fi mu toll nii moom ak dikkam soreetul waaye yàlla nañu yàlla boole musal ñun ñëpp bu ko defee nag moom bu dikkee comme noonu ma waxee day yàq lu baree bari bu ko defee nag day dem ba fi dana fekk Mahdi làqatu ci albaytul muqaddas fa lay nekk ak lenn ci jullit ñi di leen jiite ak julli dégg nga di leen jiite julli suba Mahdi fiñ koy liqaamale ba muy bëgg a julli rek foofu la Isa alayhi salaam di wàcc nag waaw bu ko defee bu wàccee Mahdi day bëgg a deltu ginnaaw daane ko yow ginnaaw yonent nga demal jiite bu ko defee Isa da koy puus daane ko déedéet dellu demal nga jiite yéen xeetu Muhammad yéenay jiitandi ci seen biir waaw
daat koy bàyyi Mahdi daal di jiite nga xam ne Mahdi mooy jiite Isa julli googu alayhi salaam. bu ko defee bu noppee nag dajjaal nag ci lay ñëw ngir xamutoon ne Isa wàcc na nag bu ko defee day ñëw ngir dal ci kaw Mahdi daal ne da koy faat moo ko yahud ñi mu àndal ñuy xeex daal ne day faat Mahdi ak jullit ñi mu àndal. bu ko defee bu ñëwee nag bu gisee Isa alayhi salaam day daal daw ngir tiit leeru yàlla gi Isa àndal moom la lu mën a dégg bu ko defee day tiit rek di daw. bu ko defee Isa nag da koy topp léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Isa xaraam na ci ab yéefar bu ko gisee muy dundaat nga xam ñoom koo gis ci ñoom dafa war a daal di faatu. waaye bu ko nga xam ne Isa bu ko bàyyi woon gis gi mu koy gis noonu rek loolu tiitaange dana ko ci jàpp ba nga xam ne Masiihu Dajjaal li muy rëy rëy li muy pëxëre pëxëre dana seey comme xorom ni muy seeyee ci ndox. waaye Isa da koy topp ba jël ab xeej jam ko ci dënn bi waaw jam ko ci dënn bi ngir dëggal rek nii ñu ko waxee woon ngir mën koo rey ci loxoom waaye du ko bàyyi mu seey noonu rek deyal boppam da ñëw jël ab xeej jam ko ci dënn bi bu ko defee ci noonu lay dee. waaw kay kon daal li mooy Masiihu Dajjaal ci tënk. waaw dañuy wax nag moom cosaanam yahud la ci banu Israël la bokk dafa nekkoon ku bari njabar rek dem ba kii gannaaw bi suñ borom digal ay malaaka ñu ceene ko ca foofa mu nekk nga xam ne yàllaa ko xam ba ak génnam di jot ngir mu nekk fitna boo xam ne suñ borom da ko indi ci jaam ñi waaye ñu ngi koy ñaan yàlla na nu musal ci fitna jooju musal ci lépp lu taq ci ñun ilaa yawmal qiyaama. kon ñu tënk foofu rek di sant yàlla di wax ne alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.